wax rek ci benn aspect mu soxal aspect procédure judiciaire bi procureur bi nag ci réquisitoire bi mu daal di jox juge 8e cabinet visé wul benn yoon Ousmane Sonko waaye alaxam maanaam contre X mu doon ak doxalin wi nga xam te ni doxalin wu baax la bu ñu sukkandikoo ci ñu seen xel màcc jëm ci wàllu ko yoon ndax dafa mel ni mbir mi bëgguñu ci xuus bëgg nañ ci am ak tey waaye itam spécialiste yooye itam andi nañ ci njàngat wu xóot a xóot ginnaaw waxtaan bu ñu si xëg nañ ko bakk yekku même bu fekkee ne ndaw si Adji Sarr Ousmane Sonko la tuumaal ne da ko siif ay yooni yoon boole kook menace de mort procureur de la république mi ci ubbi l'enquête moom alaxam lay wër ci réquisitoire introductif bi mu jébbal juge bu juróom-ñetteelu cabinet bu tribunal bu Dakar bu ñu doyloo ñenn ñu seen xam-xam màcc ci wàllum yoon doxalinu procureur de la république mu ngi lalu ci logique ngir wàccook procédure bi te sax bu ñu leen doyloo li ni mel la ñuy faral di doxalee ci mbir yu ni mel kon saa si juge d'instruction bu juróom-ñetteelu cabinet bu tribunal bu Dakar di Mamadou Seck mooy ki war a wax ana kan mooy X maanaam ndax Ousmane Sonko la am déet ndem mbirum siif la di affaire instruction juge bi mooy jël ndogal yóbbu kaso ki ci laale ci kaw ay firnde lu ko mooy falay jaaree dagg procédure bi. nanga ko bëgg yeeku ci wàllu woowee sax professeur Ndiak Fall enseignant la moom ak chercheur spécialiste itam ci lu jëm ci wàllu ko droit pénal moom nag li mu xamle mooy juge d'instruction bi li ko yoon may mën a dem wëri bépp nit wu nu taxal wala sax mu seetal ci mbir moomee jëm ci mbirum Sonko ak Adji Sarr ñu teewlu ko ci leeral. su fekkee ni ndaw soosu nee na Sonko dafa yegg ci kawam plainte bi nga ciy bind Ousmane Sonko su fekkee ni nag ko def xamu ko day def plainte contre X alkaati la gendarmerie ñooy def seen enquête di ko procureur de la république bu fekkee ni mbirum yekkataan la li ñu wax yoon day jaar ci juge d'instruction moom boo ne ko diw la it lii ko soxal moo di mu leeral mbir yi képp ku mu jàpp ni laal nga ci mbir mi sañ na la woo même boo ne diw la moom ci doole ji ko yoon jox sañ na ku mu jàpp ni laal nga ci mbir mi mu déglu la su fekkee ni nag tuuma ba firnde yi dëggu na moom dañ lay yóbbu ci yoon. Fatabou lan la ñu mën a expliquer Sénégalais yi ci procureur réquisitoire bi mu jox juge 8e cabinet bi ne visé wul directement Ousmane Sonko waaye nag contre X maanaam alaxam. waaw parce que dina jaaxal ñu bëri bu ñu gisee ne plainte bi ci boppam turu Ousmane Sonko moom moo ci nekk et que c'est l'accusatrice et l'accusé accusatrice bi mooy Adji Sarr accusé bi moom mooy Ousmane Sonko mais le parquet moom dafa choisir def li nga xam ne mooy X bu ñu waxee X nag mooy nit koo xamante ne kenn donné ma wu ko loolu nag dafa am loo xamante ne parquet mën na ko ci wut maanaam d'abord ci mbir mi mais également ëllëgu Adji Sarr ndax bu ñu demee ba nga xam ne procédure bi jeex na ñu classé dossier bi sans suite wala mu am non-lieu Ousmane Sonko du am sañ-sañ ngir toppaat Adji Sarr ci loo xamante ne moom mooy ndàmpaay du mu ko war a jox wala mu toppaat ko ci li nga xam ne moom mooy procédure loolu pour protéger Adji Sarr benn la mais également pour tey ci mbir mi comme ni ñu ko waxee ci chapeau bi mën nañu jàpp ne kon parquet dafay gën a xaw a sori dossier bi bu jëlee dossier bi jox ko juge d'instruction nag bu ñu waxee mbiru délit dina am juróom benn weer mais bu ñu waxee mbiru crime mën nañu jàpp ne dossier bi mën na nekk une durée illimitée kenn lu xam kañ lay jeex fii ak le juge d'instruction parewul ba lan lay décider ci li nga xam ne mooy mbiru Ousmane Sonko. Hadj Mansour kon accusation naam am na waaye nag ñu bëri ngi tey ci wàllu dossier bi. dañ fi tey naka jekk doon naa ko wax dès le début nañ ni comme état de droit la ñu nekk nañ bàyyi yoon def liggéeyam ci ni mu jaadoo boo gisee doon naa posé ay questions yu bëri mais comme spécialiste bi ci wàllu yoon ni mu ko waxee moom ngay jàpp te loolu mooy li am boole ci xam nga moo xam ne diggante démb ak léegi wax ji bëri na ba ñu ngi ci tuumaal sax ay nit di ci weddi donc impérativement dafay laaj ñu gën ko yaatal kon ñu gën ko yaatal ci ñun ciy déglu am na ñu ciy tudd pas plus tard que tey ci ngoon maître Dior Diagne mu ngi benn lettre di benn communiqué di démentir tuuma yu ñu ko tuumaal ni moom bindalul Adji Sarr plainte benn ne lay sax waaw nañ ci ñëw voilà donc yooyu yëpp ak ñeneen ñi ci tudd doomu Pape Sagna Mbaye bi papam démentir Malick Mbaye di waxtaan ak waa famille xam na ni neveu moom moo jël si woon xale bi yooyu yëpp amaat ci ak ay rapport yoo xamante ni bi xëy na am na incohérence ci ni ko taskatu xibaar yi jotee am na manipulation donc fay gën a jox kon procureur raison ci mu def X ngir képp koo xam ni bokk nga ci ñu mën laa déglu ba xam kan moo am dëgg ci dossier bi ci wàllu woowee sax Hadj Mansour lu jëm ci wàllu traitement dossier bi ni mel soxal Ousmane Sonko ak Adji Sarr dut nañ ci baaraam itam ak ñi nga xam te ni ñoo yëngatu ci wàllu presse wala média ndax saa ñu xëyee ñoom ñooy joxe xibaar bi en tout cas ci askan wi ngir ñu am lu bees wala lu yées ci boobu lekk dossier waaye nag bu ñu sukkandikoo ci chargé communication bu CORED am na ci naam yeneen ci ay presse yi nga xamante ni ñu ngi traité mbir mi ci ak anam gi mu gën a
amee solo maanaam ci wàllu professionnalisme waaye ñeneen ñi ñu ci ëpp itam dañuy dem ci wàllu manipulation te loolee mën naa andi itam ak jiixi jaaxa ci askan wi en tout cas yaatu la ciy def en tout cas moom ki nga xam te ni moom la ñu dénk wàllu communication correcte ak waxtaan bu mu seq ak Abdoul Aziz Sow Dabakh. mu di fake news wala xibaar yi amul manipulation yu bëri ñu gis ko ci liggéeyu yenn ci ay support médiatique ni ki réseaux sociaux yi ci mbir mi la dox ci diggante Sonko ak Adji Sarr. dafa am benn site internet boo xamante ne dafa siiwal benn audio boo xamante ne di wax ci député bi di Ousmane Sonko te ñu jàpp ni kaddu yu mu yëkkati di ko teg ci deram rafetul ñenn ñoo xamante ne ni ñuy bind day xaw a nuroo parloo ñenn ñoo xamante ne jot nañu fi publier ci réseaux sociaux yi ay photo soxna ñu ne ñoom ñooy tuumal Ousmane Sonko fekk du dëgg. ñi yëngu ci wàllu média ñu ñaax leen ñu gën a defub xarañte moytu lépp luy parparloo ci lu ni mel. lépp looy siiwal da ngay saytu seetlu bu baax ndax am nga ci firnde ñu bañ a parparloo ci mbir mi ñu xam ni ñun journalistes yi du ñun ñooy àtte te ñu bañ a yàq der. fokkoon ñu sàlloog charte bi ëmb journaliste yi mu di éthique ak déontologie ci liggéey bu ñuy amal ci mbir mi le. Abdoul Aziz Sow Dabakh ci wàllu fake news yooyu sax bàyyiwu fi maître Dior Diagne ak ki nga xamante ni moo di Pape Sagna Mbaye ba ci Maodo Malick Mbaye yi nga xamante ni ku mu ci doon ku ne gis nañu ne am ni ak démenti ci wàllu woowee bu ñu sukkandikoo nag ci kàddu yi maître kon Dior Diagne moom dañ ko tuumaal ne dafa daal di xaatim ci 1h du matin plainte bi nga xamante ni moom moo soxal bu Adji Sarr ba noppi daal di koy denc ca këram mu mel ni loolee weddi na ko ci ab kon lettre gi mu bind daal di koy tasaare ca doone sax mu ne du ci yam benn yoon ndax dina saisir brigade division spéciale wuy xeex lu jëm ci wàllu cybercriminalité xool ba xam ana kan moo génnee boobu la xibaar mën koy topp mbow kon mbir maa ngi noonu bëri na lool ay démenti yu ñuy def ci mbirum dossier bi. waaw moo tax dañoo war a traiter dossier bi yem ci fait yi mooy li nga xam ni fi mu war a jóge canal bi mu war a jóge mooy canal officiel bi parce que itam defe naa ne Mansour ak Fatou Abdou du ñu dem ci réseaux sociaux yi puiser foofu jàpp ni mooy la bonne information alors que ñoom ñu nekk ay journalistes yoo xam ne dañoo war a aller vers la source dem vers la vérification de l'information jamono yi ñu tembee ñu toll directeur de publication yi bari nañu rédacteur en chef yi bari nañu chef de desk yi bari nañu parce que seen salle ak seen i kër seen i grand place la ñu toog di dugal ay information yoo xam ne daanaka ñoom ñoo ko fabriqué su boobaa nag dañoo war a def recul nag pour jël suñu moomeel te ñun suñu moomeel moo di faire le travail avec véritablement engagement ak respect ak responsabilité en respectant les règles élémentaires autrement dit les b.a.-ba du journalisme mooy éthique d'une part déontologie d'autre part def naa buñ si sukkandikoo duñu disculper waaye tam duñu accuser waaye dañuy yem si li nga xam ne moo di fay yi donc fay yi nag ku mu neex nag commenter ko parce que le commentaire est libre mais encore une fois les faits sont sacrés. les faits sont sacrés Abdoulaye Mbow moo ni xamle dañuy dem ca Ziguinchor ak Abdourahmane Diallo wax ci mbirum Ageroute bi nga xam te ni mi ngi ci bët saalumuk réew mi agence des travaux ak gestion route bi nga xam te ni daan nay réaliser lu jëm ci ay infrastructure scolaire ci lu soxal ñett ci ay communes mu doon liggéey yu am solo Ageroute yi may Ageroute mu contribuer kon ci lu jëm ci wàllu ko yokk condition apprentissage élèves yi Abdourahmane Diallo moo ñu leen toppaloon. agence bu yëngu ci wàllu